asalaamaaleykum. waaw comme da ngeen a jaaxle nag te ba pare gars yi lay jaaxle nga wax leen luy dindi jaaxle. nga julli ndox moo koy fondement mooy ndox mi ngay jàppee dana dem ba nekk ñeenti ràkka waaye bu ñu demee sax ba ñeenti ràkka yi jeex ñaari sujjóot yu mujj yi jeex ngelaw a koy yàq ngelawal moo koy yàq walla waaw bu ngelawal amee nag jàppaat julliwaat gars yi nag lu ñu wax ñu ne déedéet nañ julliwaat rek jarul jàppaat téere yi ne déedéet ndox a koy defar ngelaw a koy yàq ngelaw lim tuutee da koy yàq kon jàppaat julliwaat lan mooy jàppaat julliwaat parrainageaat constitutionnelaat ba mu lépp am parce que am na ñu génn te waruñoo génn te yàlla wax na ci alquran ne fii samuumin wa xamimin wa zillin min yaxmumin laa baaridin wala karimin bu ci karim ba bokkul du baax man nag ñaara ma tënk benn bi extrémisme ci laa juddu ci laa màgg ci laay dee bu ñu jaaree nii ma jaar nii man su fekkee ne da ngeen ma laaj date passation de service bi xam nga fu mu baax mars 2027 li tax ma wax ko goudron bu yàqoo duñ ko defaraat ci ñaari fan parce que diggante 2021 ak tey depuis mars 2021 ak tey ñu ngi yàq république yi di dëbb institution yi di saaga sëriñ si te gis ngeen bu ngeen sàgganee ba ñàkk ci dialogue bii ñun sëriñ si ñoo leen di àtte xaw ma tuwaale yi doonam tiwaawoonam Kaolack mais da ngeen di ñëw ñu àtte leen waaw ñun la sëñ bi le président doon wax ne am na force yu organisée pasol nga am benn xalif général bu fukki xalif général wootee rek ne lii la lii muy jeex kay loolu la de parce que yéen politique yi ba ngeen fi nekkee da ngeen ñëw box jàllale ñu fan ma ñu ñëw ba fu ma jaar gendarme yéen ma du fii sama romb doom ñoo romb la oui monsieur le ministre xam nga yéen ñu bàyyi gannaaw ñun it mën nañ ko yor ndax Iran yor nañ ko ñu nga yor bombe nucléaire Maroc nga ko yor ñëpp ay sëriñ la ak i sërif li am solo nag mooy président yàqaluñ la réew mi lañ yàqal te réew mi da nga koo jox sa parole sa bakkan yaay premier soldat ma ne boo ñemewutoon a fetal kon Casamance ba tey mi ngi tàkk waaw parce que jo doon xeex yaa leen jox nga naay fital leen ñu ne ñëwewuñu leen fii nga ne dem leen fa am na yow sax da ngaa yoo dugg ci front bi te kenn xamu ko waaw am na waaw dama ne bu doon tukulóor ma leen makki dogata xaamaay dogata waaw kon nag mbokk yi Seydina Aliyu dey ba waa ji ñëwee daf ko ameel bor fayu ko bañ ko ooyee tribunal dafa ñëw toog kon nag su fekkee ne am na ay ñun ñuy liggéey ci tribunal buñ leen tuumaalee
Abdou Mbow mën naa xam ndax daf leen di setalam daf leen di ñàkk a setal waaw bu leen setalee ñu ne ko Mbow noonu la ah bu leen setalul nag ku setul doo mën a atte xanaa lu raw loolu chauffeuru président bi képp chauffeur bi laa wax de léegi bu ñu gars yi filmé woon ko ñoo ne ji nga mi ngi nii waa ji di ko jox 1 million nee na ko dimbali pour mu ñëw nga jox ko audience ci saa si chauffeur bi dañ koy dàq dootul dawalal président wala waaw dem chauffeur moo mënta dawal bu setul wax wala nag koo xam ne boo attee c'est fini yëf yi daal réew mi jàmm ji nga xam ne moom lañ bëgg a yàq bëgg a profiter des périodes vides entre une